lépp fi la ñu fekk dernier album de Dip Doundou Guiss dem leen ngeen xool ko album bu bëri musicalité album boo xam ne boo bëggee rap album bi comme pharmacie loo bëggee di nga ko fa am boo bëggee rap di nga ko am soo bëggee funana di nga ko am soo bëggee reggae di nga ko am waaw am na diversité ngeen dem cons ko album bi c'est un très bon album léegi li ma wax sama gars yi mooy maanaam tey jii dama sentir benn Dip esselé quoi benn Dip boo xam ne album bi moom kasee ko job peut-être c'est un choix personnel pour war ne gars yi man je me suis fait tout seul parce que album bi boo xoolee tracklist yi amul ay featuring am na des artistes de talent comme ay Fada Freddy c'est des artistes de nom mais maanaam tey jii mënoon na gën a am ay featuring yoo xamante nga naan i album bi day jaay xaar nañ ko mais def ko tu vois boo xoolee 4 personnes la jël te ay personnes yu discrètes lañ muy Fada Freddy As The Best Bébé Moré ak peut-être Bilou ak BMJ te Bilou c'est son gars pour man dafa am benn message bu muy lancé gars yi mooy lan man je me suis fait tout seul fi ma toll nii sama talent moo ma fi indi sama mën rap moo ma fi indi boo xoolee tamit côté maanaam albumu Dip daan na gën a am comme bi daan na gën a jàll mais album bi génn na amuñu vidéo avant album bi génn gisoo flyers tu vois am na retard ci dugal ko ci stream yi ma jàpp